Bete bande annonce épisode 34 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir 3STV maa ngi lay demande nga abonné ci seen bu nekkee abonné go bës cloche de notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk ñu koy njëkk a jot maa ngi lay demande nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. mais Sasa mi moom caaxaanu na day tas sëy bi nii carrément Sasa moom ñaan na baat ba del jël bagaasam dem ki nga xam ne moom moo nekk kër papaam bi mu demee daal di wax papaam naan ko dama jotee ak Papa Seck moom moo tax ma ñaan ko baat ñibbi ki nga xam ne nag moom mooy mère Aïssata Kane daal di am fierté ak mbégte ak kontante bu baax a baax ci sëy bi nga xam ne mu ngi yëngu moom daal objectif am daal moom mooy sëy bi daal di tas mu am ndam ci ki nga xam ne moom mooy kaw Sasa moom Aïssata Kane daal moom defetu Sasa rek lay wër man xamoo ne nit dina jur doom ba pare yéene ko safaan ba moom Aïssata Kane mii nag loolu moo nekk ci diggante moom ak Sasa mais Sasa jortoon ngay dem sa kër papa wala ngay dem sa kër yaay wala ngay dem foofu nettali kii ko soit te bi nga demee bay nettali tamit mënoon nga wax carrément lan ngeen jotee yow ak Papa Seck parce que kanaa sañoo toog ak sa papa di ko wax naan ko Papa Seck dafa takk ñaareel mën na ko tànnal Oumy Mbaye wala man nga ba pare moom mu ne du fase kenn léegi nag man ma buub sama bagage ma ñibbisi loolu de kanaa sañu la ko wax sa papa ba looloo waral gis nañ ki nga xam ne moom moo nekk Père Bokar doxantu dem seeti Papa Seck daal di toog waxtaan ak moom laaj ko lan moo waral seen problème yéen ñaar xam naa nag Papa Seck bu ko waxee luy problème bi moom mi di Père Bokar nag ragal naa mu soge foofu noonu dina am foofu gàcce ndax li tax loolu mooy problème bi nga xam ne Sasa mu ngi ko bëgg a def problème nii dafa nekkul problème mooy lan mooy que ni yow sa jëkkër moom yow kenn rek yaa ko bokk te sa yaa ngi nii sa papa ngi nii barki dem ak njaay la takk ñaareel kon moom lii du ko neex du ko mën a dégg en tout cas Sasa li muy def nii man conseil mu ko benn yoon li ma koy conseil moom mooy mu toog mu waxtaan ak Papa Seck ba nga xam ne moom dina mën a trouver nekk ci kër gi moom ak Oumy Mbaye ñi jéem a bi nekk benn jéem a nekk si jàmm lii moo gën ci ñoom bu defee leneen lu lii bu caaxaanee ba perte sëyam bii nii wala mu caaxaan ba tas sëyam bii nii bu boobaa dina ko coûter cher de Sasa amul kenn ku mu bëgg képp ku mu wax ne moom la bëgg kurut Papa Seck da lay nax Sasa moom Papa Seck rek la bëgg te mbëggeel toujours moom mooy am raison kon Sasa maa ngi lay conseil nga dellu sa néegu sëy nga toog nga sëy nga muñ wax naa leen Papa Seck daal daf leen ko ab mayonnaise rek waaw mu nga ñëw bu amee sa mburu ñëw càpp bu Oumy Mbaye amee mburoom ñëw càpp loolu kese laa gis man mère Issa Ndiaye mi décision bi nga xam ne moom jël na ko moom mooy may Issa mu ndaw mi ki nga xam ne moom moo nekk Ibou ba tax na moo Elimane di ci waxtaan ak moom gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ci ak Issa mu ndaw mais mère Issa Ndiaye lu tax waxtaanoo ci ndey mbi liggéey ba léegi man gisuma benn yoon nga waxtaan ci ak Ibrahima mi nga xam ne moom nga bàyyi xel may xale bi c'est normal bala nga ciy waxtaan ak Elimane waroon nga toog nga waxtaan ak Ibrahima ndax erreur bi nga xam ne daloon na la mu bañ la dal tax xale yi tamit boo leen di maye tamit day fekk ñoom ñaar ñi bëggante Ibrahima war nga ko laaj aviam bu nekkee xale bi soofut ko nga daal di ko may mais nga daal jullu ci yoonu may mais mënoo tëb rek di waxtaan ak Elimane di waxtaan ak xale bi bëgg a fas sëy bi sëy boo xam ne ñoom ñaar waxtaanuñ benn yoon te xamoo sax ndax Ibrahima moom xolam mu ngi ko aj ci ndaw si ba léegi wala déet te Ibrahima tamit loolu jàpp ma ne gëw ma ne benn yoon moom dina ko accepté sax bu ko yégee ndax Ibrahima ku ne xam na ne moom Dieynaba Tall da koo bëgg te ñoom ñaar nag seen sëy tasagul donte la Ibrahima waxoon na ko ne ko fii guddi laa la may boo ñëwut sëy bi daal di tas loolu nag ci islam yaakaar naa am na atte de waaw boo waxee ne sama jabar bu defee nangam naa ko fase mu def nangam loolu te fase woo islam am na ci ay daan de kanaa bu nekkee am ngeen ma xam-xam rek ngeen bindal ma ko ci commentaire yi gars yi mais en tout cas Issa Ndiaye lii muy def nii rafet na trop waaye nag da ci war a waxtaan ak Ibrahima parce que man Dieynaba Tall moom ay mbiram dama ci xamatul lu bëri ki jàppoon ne nag moom dina am jàmm dina rëcc dina def lu ko neex te dëkk bi daf ko nu mu ko neexee te dara du ko ci fekk moom mooy Ali Mamadou mi police teg na ko loxo gannaaw bi nga xam ne moom Ali Mamadou gannaaw bi nga xam ne demoon na ci Maam Dior daal di waxtaan ak moom ne ko man daal ab albinos laa bëgg Maam Dior daal di sàcc Badara daal di ko yóbbul mu fay ko li nga xam ne moom moo nekk brique mooy 1 million bu dëgër këcc moom la ko fayoon moom mii di Ali Mamadou gannaaw bi nga xam ne jël na Badara utiliser ko ak temps bi mu ci diire yëpp daal di wëlbatiku delloo ko Maam Dior daal di jël Badara yóbbuwaat ko ci kër ga wala yóbbuwaat ko ci buntu kër ga moom mii di Maam Dior nag bi mu weeroo Maam Dior wax naa la moom kum bu daanoo képp koo xam ne ànd nag moom dina daanoo moom mii di Maam Dior nag gannaaw bi ñu ko tàndree dem na mu yoolee ki nga xam ne moom moo nekk Ali Mamadou ba Ali Mamadou gaa yi kar ko nag mu mel nii kuroon daw gaa yi daal di ko teg loxo xam na ko police moom bu la soxla foo mëntu jaar da lay jàpp moo tax jub am na solo de jéem a def lu baax am na solo en tout cas daal boo defee li la war am li la war boo defut li la
war dañ la daan ñuus loolu la waaji woyoon de waaye daal xam naa ne lu ma ci mënta xam daal ku bàyyiwut xarfa xuufa gars yi nee nañ gëmul xarfa xuufa dina xuuf di nga xam ne lépp dëgg la waaye boo bàyyiwut xarfa xuufa ba xarfa xuufa daal dina la fuuf police lu gaaw wàcc de te Ali Mamadou mii nag moom business am yëpp fas kéenu daf ci lu baax moom daal business bon rek ci la nekk waaye sama waaji waxoon dëgg la de business daal nu mu tudd daal mooy business business maanaam boo nekkee di def lu bon daal bis dina ñëw ñu la nuus jàpp la maanaam boo nekkee di def ay sacrifice pour am alal bu gaaw wala yenn xeetu sacrifice yi bis dina ñëw nga noos de waaye bis dina ñëw timit ñee la nuus de jàpp la bis dina ñëw timit ñu la jàppee news moo ci tegu moo nekk business waaye Ali Mamadou de moom affaire am garaawul parce que moom amul benn njëriñ lu dul yàq dëkk bi rek saari Ali Mamadou gi nag dañ bëri ci dëkk bi te dañ leen war a teg loxo ci nu mu gën a gaawee te Ali Mamadou mi business tey nag ne nañ ko nuus waaw subaa ñu ñuus ko rek daam mi nag tey am na raison lu tax mu changé woon santam wala boog lu tax mu changé xet bi mu doon nekk njaago ba pare bañ ko wala nekk njaago ba pare di ko nëbbu ma xujataan ma mu ndaw nag nee na moom njaago dafa neex bëggoon na doon njaago sax ba pare daam mi nekk njaago ba pare bëgg ko nëbbu waaye daam nag tontu bi am na solo parce que jamono bi nga xam ne yaa ngi ut liggéey Maram Sall mi nekkoon ci kër gi bu xamoon ne yow njaago nga pour nga toog ci kër gi loolu du mën a nekk te bu boobaa sa liggéey mën na yàqu te boo amul liggéey boobaa doo am loo suturloo ba tax na képp ku jàpp ne daam mi dof la yow yaay dof bi yow yaay dof bu mag bi moo tax waaye daam mii niin kii mosu dof benn yoon lépp lu muy def xam na fu mu koy teg Xeusa daal dina doyal de gannaaw bi nga xam ne papaam ñëw na waxtaan ak moom gannaaw bi tamit moom waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Juma Caam daal di ko wax carrément que ni fii daal war nañ fi mën a jógee ñi dem ma uti feneen fuñ dëkk ndax man maa la takk duhut man maa war a sëy si yow yaa war a sëy si gannaaw bi nga xam ne yëpp daf na ko nag moom waxoon na ne dina waxtaan ak Père Ndiaga waxtaan boobu am na de mais waxtaan bi jurul jàmm de ndax gannaaw bi Xeusa waxee Père Ndiaga ne ko man nag li ma bëgg moom mooy jël sama jabar daal di ànd ak moom dem suñu yoon parce que yaa ma ko may ci farataak sunna bi loolu amee nag Père Ndiaga daal di énervé wu daal di mer xam nga Père Ndiaga moom képp koo xam ne da nga bëgg a jël Juma Caam tàggale ko ak moom rek moom ennemi la lay def moom rusu ci kenn mais lii nii mu bëgg a def nii est-ce que dina jur jàmm ci digganteem ak Juma Caam ndax ku ne xam na ne Juma Caam moom bu sañoon ak fu mën a nekk moom moo Xeusa ñoo fay bokk fa nekk fa ba tey gii nii problème bi nga xam ne mu ngi nar a am nii ci digganteem ak Xeusa war a jógee koo ci maamam bi di Père Ndiaga est-ce que dina neex maamam bi après maam ji nag ragal naa li muy def nii après moom mu toog mu xalaataat bu baax ne li ko Xeusa wax nag Xeusa mu ngi ci raison mais Xeusa tamit mënoon nga ànd ak Juma Caam rek ngeen dem ci kër gu njëkk ak këram te ragal naa ne sax Père Ndiaga bu Juma Caam waxtaanee ak moom dañ dem di daal di dëkki foofu noonu ndax Xeusa moom xalaatu ma ne war na mën a jël ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam daal di ko yóbbu kër maamam kër Issa Ndiaye loolu moom Xeusa kanaa lu mu dof nag loolu moom waru ci yegg ndax mère Issa Ndiaye ba léegi fi mu nekkoon mu ngi fa de ba léegi fi mu nekkoon jógo fa buusut fa yota te bul fàtte ne idi ba léegi mu ngi ci prison bi te yow yaa ko fa bàyyi allahu akbar problème am na de problème amatina maam koddu gannaaw bi nga xam ne papaam takk na xaritam bii di Abi Gueye gannaaw bi mu demee ak Abi Gueye daal di ko attaqué xamal ko carrément que ni sëy bi du fi am parce que man ak yow ay xarit lañ ba pare waxoo ma woon lii ndax ngay demee ngay dugg ci sama papa te yëguma ko ba pare yëpp nga nëbb ma ko ba mariage bi am te man lépp loo xam ne xam naa ko ma ñëw ma wax la ko gannaaw bi mu jógee ci Abi nag waxoon na ne day dem ci papa ji looloo waral mu ñëw ci kër gi fekk fi xuloo bi mag papa ji ak yaayam di xuloo naan ko waroo takk kii pourquoi nga koy takk parce que kii xaritu sa doom ji la pourquoi nga koy takk kii xale la moon nga takk sa maas sa morom nangam dugg na fii génn na fii père bi nag daal di ko xamal ka ne Abi dama ko bëgg mu bëgg ma te moom ak maam koddu bokkuñ ndey bokkuñ baay bokkuñ dara kon war naa ko mën a takk sa normal te ci famille bi la bokk ba pare ñoom ñaar bi seen dënn jógee kenn ku nekk di wane position am kenn ku nekk di wane ka ni moom moo gën a bëgg maam koddu loolu yëpp maam koddu mi ngi taxaw naka la papa ji daal di taxawee wax yaayam carrément ne ko bàyyil bi ñu waxee rek nga may wan ne yaa ma gën a bëgg maam koddu ndax maam koddu yow juruloo ko man maay papaam te yow nekkuloo yaayam waaw maam koddu kan moo war a nekk yaayam en tout cas moom maam koddu mi am na ci kàddu gi de dëgg ji feeñ na de te xam naa ne waxoon na ne papaam lii bu ko yëgee feneen dina ko bàyyi te dina ko bàyyi àddina àllaaxira te ñoom ñaar ñëpp la ko waxoon ragal naa nag moom maam koddu mi lii mu jaaree fa daf ko sok bu rëy ba mu jaaree fa perte gaa yi perte ko wala boog moom mu perte leen en tout cas lii rëy na de moom maam koddu mi ndege maire bi juru ko kon maire bi da ko jël di ko utiliser pour xeex ak waa kër Ndiaga Caam waaye moom jurut ki nga xam ne moom moo nekk maam koddu lii de nouvelle bees doy na waar
maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak 3S TV maa ngi lay demande nga abonné aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi merci beaucoup